seetal sëñ Touba bañ koy génnee réew mi waa Ndar yëpp dañoo signé andil gouverneur général ne kii góor yàlla la kii yàqul dara ci réew mi bàyyi ko fi ñun ñëpp signé nañu mu ne dem leen ne ko na signé balu ma baal ko wallahi sëñ Touba du wàccee boppam ci kanamu nasara mu ne leen kan moo fekki moromam ñu ne ko moom moo jël gaal jóge tugal ñëw fi mu ne fekk ma sama réew ne naa bàyyi li ma yoroon topp bi mu yoroon jël suufi baayam jël sama suufi baay ne naa bàyyi sama diina topp diinaam mu ne yéen nag ku ñu tooñ ki ko tooñ mooy balu wala ki ñu tooñ mooy balu ñu ne ko Mbàkke ki tooñ mooy balu ki ñu tooñ mu ne man dañ maa tooñ kon duma balu lu ko neex na def na ma yóbbu fu yàlla nekkul asiru ma al abrari hiina asiru wa zannal ida anni hunaka asiru danaa dem te dinaa delsi na de tey bool yi gën a niin Tuuba la nekk poos yi gën a tilim Tuuba la nekk poos bu tilim xam ngeen ko mooy poos boo xam ne am na dara ci biir loxo day dugg di génn rek poos bu set baaxul mooy comme sama bos bi y a rien dedans nothing dara nekku ci waaw Touba seetle ni Touba di màggee te lii tax dëgg màgg Touba amul port amul aéroport te seetal ni muy màggee seetal sëñ Touba ni mu bañee ci kanamu tubaab ba tey mu ànd ñu teraanga bi ñun suñuy ministre suñuy président ku dem Europe buñ ne signé rek nga signé doo seet intérêt population